الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على من بعث لأتمم مكارم الأخلاق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. mbokk yu baax yi safoo di seetaan waxtu wu nekk seen chaîne Message TV ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaar di amaat mbégte amaat contentement teewaat fii ci seen chaîne Message TV rawatina ci seen émission bi ñu tuddee càmbar di ci faral di faram fàcce léeg-léeg actualité yi nga xam ne dinay faral di am ñu di ci joxe nag suñuy xalaat di ci joxe aussi tamit suñuy analyse mu mel ni suñu seetloo fan yi yépp li nga xam ni moo ëpp lu ñu seetlu ci média yi télé yi aussi tamit di ci wax réseaux sociaux yi di ci wax mooy kàddu yi nga xam ni Imam Ndao yëkkati na ko teg ko ci premier ministre bi di Ousmane Sonko mu mel ni ay kàddu la yoo nga xam ni li ko andi mooy discours bi président Ousmane Sonko def ci daje bi nga xam ni amoon na ko ci nga xam ni tudd na ci benn passage lu jëm ci affaire góor jigéen mu mel ni nag ñenn ñi dañuy gis ni professeur Ousmane gëdd bi mu waroon jox réponse bi joxu ko ba mu jeex ñoom ci seen analyse ba tax na Imam Ndao yëkkati ay kàddu jëmale ko ci président Ousmane Sonko mu mel ni kàddu yooyu noonu bokk na ci li tax ñu arrêté ko waaye man léeg-léeg damay xaw a wuute ak nit ñi ci gis-gis tuuti ndax boo xoolee li gën a bari ci ñenn ñi rafetlu wuñu kàddu yi ñenn ñaa ngi génn aussi di ko saaga ñenn ñi di wax ni kii du imam ñenn ñi di wax ni imam bu yabaate bi waaye xëy na ku nekk ak ni ngay réagir mu mel ni d'abord nañu dellu siwaat ci Imam Ndao mbokk yi même imam bu fekkee ni juum na ci communication ndax il faut tamit ñu nangu ni moom Imam Ndao def na erreur ndax góor kenn du ko tuumaan góor aussi tamit kenn du yëkkati yenn kàddu yi rawatina bu dee kàddu yu ñaaw rawatina bu dee kàddu yoo nga xam ni mën na am maîtriser woo ko ba mu jeex nga di ko teg ci deram kon amul kenn ko nga xam ni rafetlu nga kàddu yi nga xam ni yëkkati na ko teg ko ci ki nga xam ni moom mooy président Ousmane Sonko waaye ñu am lu ñu fàttali rek mbokk yi ni Imam Ndao donte juum na ci ay kàddoom waaye nañu nangu ni tamit démb ak bërki démb bu fekkee suivre nañu ay démarche am gis nañ ni ay waxtaanam yu baree bari am na ay orientation yu ci nekk ci ay kàddoom am na tamit ay enseignement yu ci nekk ci ay kàddoom am na lu bari loo nga xam ne nit mën na ci jariñu mu mel ni tamit nag ñun dañu toll ci réew moo nga xam ni nit ki mën na toog atum yàlla di wax lu mën a jariñ di wax lu mën a defar di wax aussi tamit loo nga xam ni mën naa jubbanti jaamu yàlla yi waaye bis ñëw mu tarxis ci kàddu dootuñu xoolati lu baax wala lu rafet li nga xam ni defoon na ko démb ak bërki démb waaye erreur bi mu def tey mooy tax dañuy fàtte ni moom defoon na lu baax te mbokk yi Imam Ndao donte def na erreur ci communication bi mu def waaye am na lu baax loo nga xam ni defoon na ko démb ak bërki démb mbokk yi il faut que ñu bàyyi xel ni nit dafay juum nit dafay def ay erreur ndax li ñu tuddee l'homme parfait mat yàlla rek moo mat ndax doomu aadama bu matoon duñu ko tuddee al insaan insaan mooy ko nga xam ni dafa matul
te ku matul di nga def lu matadi ndax nit su matoon yàlla matadi moo tax summiyal insaanu bi insaan li kasrati nisyaanihi nit fàtte gi muy fàtte te cosaanam nekkoon erreur bu mu def ndax ku ne xam na ne suñu maam Adama alayhi salaam ndegam moom nekk prophète te erreur bu mu defoon ci bi ko suñu boroom waxee ni ko dëkkal aljana yow ak sa soxna lépp lew na leen tey na leen mais bàyyil leen ma fi lii seytaane mane leen ci erreur de communication boobu ba tax ñu def erreur fatale bu tax yàlla wàcce leen ci kaw suuf sang bi Muhammad wax ni doomu aadama yàlla ko bind ci njuumte waaye nag li gën ci nit ki su juumee mooy mu tuub reconnaître ni def na erreur moo tax professeur capitaine wax ni lenn rekk bon mooy nga def erreur reconnaître erreur bi nga def waaye ngay wutal ay argument erreur bi nga xam ni def nga ko mu mel ni nag ci doomu aadama ni ko yàlla binde loolu tax léeg-léeg Serigne Cheikh dafa waxoon ni nattu bi gën a rëy mooy ku yàlla nattoo wax moo tax képp ko nga xam ni yàlla nattoo na la ngay wax bul musa naagu ni bis du ñëw nga def erreur moo xam erreur bi nag nekk erreur de communication wala erreur bi nekk erreur ci sa wàllu jëflante wala erreur bi nekk ci sa wàllu taxawaay wala erreur bi nekk ci sa wàllu discours ma leen di laaj nag est-ce que am na ku dul def erreur bi benn képp kuy bind bu ñu càmbaree li nga bind bis dina ñëw ñu gis ni fii nii ci li nga bind def nga fi erreur képp ko nga xam ni tamit da ngay communiquer bu ñu càmbaree li ngay wax démb ak tey dinañ gis ni def nga erreur de communication bu ñu càmbaree tamit képp ko nga xam ni da ngay wax bis dina ñëw nga def njuumte ci sa erreur ci wax ji ngay wax bu ñu càmbaree képp ko nga xam ni da ngay jàngale bis dina ñëw nga def erreur ci li nga xamante ni moom mooy sa jàngale bi ngay def moo tax léeg-léeg sax ñu wax ni wa bil axtaai nataallamu lugha ki nga xam ni sax dafay def li ñuy tuddee communication mais soo ragalee def erreur dañuy wax ni du man langue ba nga xam ni moom la bëgg a maîtriser loolu nag li tax ñu koy jiital ci suñuy kàddu mooy ñu xam ni erreur mënul ñàkk te tamit Imam Ndao ñépp xam na ni juum na ci communication bi mu def ndax tamit li Maodo dafay wax ni baatu imam nekkul lu tuuti baatu oustaz nekkul lu tuuti waaye loolu moom moo tax ñoom oustaz yi am na ay règle yu leen tënk ndax ñoom ñoo jug ni dañuy waxal li nga xam ni moom mooy charia dañuy waxal li nga xam ni moom mooy diine te diine aussi tënk na ndax diine am na ay dawaabit dafa am ci luñ ko tënk ndax bala nga yëkkati yenn kàddu yi di ko jëmale ci nit ki war nga am ay preuve yu palpable ndax rawatina nag lu toll ni yenn yi nga di ko yëkkati ci ko nga xam ni am na lu mu représenté guddi yi ñu toll ci suñu réew muy président Ousmane Sonko waaye ñu koy ñaan rek en tant que président mu jéggal ko te xam ni yàlla rek moo dul juum te ku mu mën a doon ci ñun ci lu nit ñi yëg ak lu nit ñi yëgul am na benn erreur boo def ba nga xam ni yàlla ngi la suturaal te su ko neexoon mu weer la kon nag yàlla mi nga xam ni mooy suturaal jaamam di nangu ñun ñuy juum di ko jéggalu mu ñuy jéggal su dee ni loolu am na war nañoo man tamit ci suñuy biir ñun tamit ñuy jéggalante Imam Junayd nag dafa waxoon ni yàlla moo ñu suturaal
moom mi ñu baaxe ba suñuy bàkkaar du xeeñ mu ni waaye su fekkoon ni ku def bàkkaar ba di xeeñ mu ni kon am na ñoo nga xam ni kenn duñu mën a jige kenn ndax ënn gu ñuy ënn ndax forox gu ñuy forox ngir ay bàkkaar mbokk yi nit dafay toll foo nga xam ni di ko yedd wala nga di ko saaga yërëm ko nag dafay mel ni mooy gën nekk farata di ko saaga mbokk yi ki nga xam ni aussi tamit dafay bëgg a lab dafa mel ni dimbali ko ba mu génn ci guuta googu mu dugg moo gën a nekk farata di ko tenir discours tey dafa mel ni ñu taxaw di sànni ay xeer Imam Ndao di ko saaga dafa mel ni am na lu ko gën nekk farata pour man te mooy ñu jéem ko ñaanal intervention te xam ni juum na ginnaaw bi ñu nangoo ñun ñépp ni juum na ñu jéem ko baalul jéem tamit delloo siwaat ko loolu laa jàpp ni rafet na torop kon ñuy ñaanaat président Ousmane moom mi nga xam ni moom la tuuma yi dal ci kawam mu xam ni imam dafa juum kenn rafetluwul tamit ay kàddoom waaye mu dëgg ci rekk xam ni yàlla rekk dul juum mu jéggal ko aussi tamit te baal ko ndax looloo tamit mën na ko lan lañu koy bàyyiloo xel en tant que premier ministre tuutiwul mooy kàddu bi sang bi waxoon a Cheikh Mouhamadul Moustapha Sy dafa waxoon ni tuuma alalu gor la te yaakaar naa ni nag gor mënul ñàkk ñu di ko tuumaal soo xoolee ñi fi gën tey commencé ko ci Seydul Bachar muy Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba jusqu'à présent ila waxtina haza ñoo ngi teg ay kàddu ci moom di ko tuumaal waaye nag jéggaleem ak jëllaleem moo tax tey mu nekk sang ñi ko doon di tam waxtu wu nekk ñuy yëkkati ay baat yu ñaaw di ko teg ci seen der ñoom tamit jéggale ak jëllale moo tax tey ñu doon li nga xam ni moom lañu doon shaa'ir bi dafa wax ni xaalu sakata waxadu xusimtu xultu lahu inna alkalaama li baabi sharri miftaaxu fi sumti an jaahilin aw acmaqin sarahin wa inna daaka la sawnul irdu islaaqu shaa'ir bi poète bi dafa wax ni dañ ko ni waaw lu tax ñu tiim la di yëkkati ay kàddu yu bon yu ñaaw di ko teg ci sa der nga noppi mu ni waaw ndax dama xam ni wax moom mooy caabi ji ubbi buntu yu bon yépp mu ni te aussi est-ce que jar na may tontu est-ce que jar na may tontu ñu ni ko lu tax mu ni ndaxte ki yëkkati kàddu teg ko ci sama der ñaari objectif la am bu njëkk bi mooy benn li muy wax mën naa am nekk na ci man te nit ki nag su fekkee ni li mu wax dafa nekk ci man mu ni loolu jarul tontu li gën mooy kàddu yooyu mu wax te nekk ci man mooy ma góorgóorlu pour dindi ko ci sama bopp mu ni deuxième bi mooy walla kiy wax dafa dof te dof nag daf lay réere te mu ni ki la réere te fekk kàddu yi muy wax gàtt xelam moo tax mu di ko wax mu ni jarul tontu ndax dof kenn du ko tontu loolu nag ma yaakaar ni tamit loolu message la boo nga xam ni ñun ñëpp war nañ ci bàyyi wat xel ki leen doon defal jàngit bi càmbar bi di seen mbokk seen soppe al ustaz Mouhamadul Moustapha Kane wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk ñi gannaaw bi nga seetaane vidéo bi ba pare ñu ngi lay ñaan nga bës fii ñu bind j'aime bu fekkee gande ci chaîne bi nag bësal fii nii ñu bind s'abonné après nga activer cloche bii nii mën nga tamit wax sa xalaat fii nii si commentaire yi lii nag doo ci fay dara te dina tax vidéo buñ dugalati di nga ci jot.